أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وإني أنهز بك وزرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من عزات سيئاتين وأعوذ بك ربي يحضرون ñoo ngi jaaree mboolem kuy bàyyi xel émission bi. moom tey ji amaana tey da doon ñaw waaye nag yàlla na yàlla taas ñu ci seen barke te yokk seen ay leer bu baax te fa ñu tëdd ci darajo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc du may def lu may bàyyi la sëñ Mamour Talif nga daal di nuyoog askan wi ci li nga xamante ne mooy taalif gi en attendant balaa ñuy dugg ci waxtaan beeg sëñ Ibrahima Sylla bismillah salaamun aleykum nuyoo naati leen di leen wax ba jàmm neen sàllaloo deneen maa soñaat far ma xërtal si way ba tax may biral saa nuyoo gii di woo waa sunu label maa leen di woo si loon bokk fonkaat ko muy sun nono ñu gën koo wagar faw bañ koo cëroo dikkaat naa si yéen bégaat naa si yéen ko ñëw naa si yéen kon neneen àndandoo amul jugal te soññawaat te ubbi xel yi xamlewaat njariñ li tax ñu farluwaat koo koy Mouhamadul Amin tedd moo la gën loo am si ñàmbaar moo la mën kon wóor na ban ñu ko amiin mooy ginni kaayu nit ña xam tabeek lawet mu ña xeloog njubit si moom rekk lañ ko jug a jokk mbokk wala rek matal ko moom rekk a ko xam mboolem ku nii tagg jukkoom daa roy yoneen ci doxinam ku nii xalab it at jukkoom daa mooy yoneen ci doxinam laajal badar laajal uxut laajal xunay ni kuy farit kum jublu sam xol ni yuréet na daw baana dee wa fi am mag bu yoneen bi lee waral bur yàlla sàkkulum amal te moonu jàlle moonu fal barkeem ba rekk a tax ñu gëm moo tax ñu doon fi ngën gi xeet si nit ña wëy at bépp xeet si moom la dee fi amee mbóot mooy werakaaju aju xam ñii saboote commencé saboote moom sallallahu alayhi wa sallam waaye mu sax ci rek te bàyyi xolal woote gi mu doon woote moom Seydina Muhammad toog na ñetti at amul droit woote ci kaw xam nga lu muy def ci suuf la doon woote day bàyyi ba dugal soobu waat na xam tànn mbir ma tax ku ne soobu dem te na samp ndënd tabak mbër mën yónni woon boole kook ñoñom ka fi ñëw inil nu fi alquran jële fii xërëm ya di at lëndëm ka fi indi diina gu yàlla wax ku ko topp raw ku ko weddi xam moo di sunu yoneen ba nu tànn tey bàyyi rokko yaag situ hansimi kan mujj yónni si an bi yaa uy yaa rasul ya ko jiitu dem yàlla moo ko tànn si kuy mindeef sol ko leeram ak ngën gi yërmande def ko muy ki mat gën ñépp tam mbër mu yàlla fal ku ko sóoru tey dafa repp mbaa réer ay mbiram moo di làkk waaye ku ko topp raw àdduna ak alaaxira làkk ndam jikko jàkk lewet gaak taar ba nag gàcceer na far wurus wu ngalam moo tax saxaaba ya kenn du jot sëñ jëfaraw ni yóbbu ndam Ababakar na lim Omar Ousmane Ali ak képp ku gëm ku ko daan fexeel noonoo ko bañ tey mujj naa suux ñàkk ndam juma jéem a lim ndaw yi Moustapha wala ay kiraama yi buur bi lëm xar baax ya kat jagleem ya tam lootu naa si ngir buur rekk a xam maa ngi ñaan si buur dooli kook teral magi saabaan ya te ar ñoñom dana def ma may ku la sopp tam ba bu ëllëgee naa la woon kanam dana def ma may ku la sopp tam ba bu ëllëgee na la woon kanam macha allah sallallahu alayhi wa sallam dégg nga woy woowu nabi yàgg naa dégg lu nekk nabi galan bu nekk gaa yi tëggal nañ ko macha allah léegi damay bàyyi sama taalifkat bi mu ñëw tuuti ba pare balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy génn àdduna ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi la nga ñëw après ñu doog a dem waxtaan ci tuuti ay bismillah alu nen si way Moustapha may moxtaar taaxa baax du weesu yaasin moo am taar ak feeñam fësal na xar baax doy kéemaan yar baak nampalam sa ndey jaag day kéemtaan askonoo xurey si ak baay abdallah ndey jëy aasimi ñi lee foor rëy ak jaa bam feeñee la nguur ya màggoon faf nërmeel ak leeram di sar si duniyaa ñuy ndokkeel guddi feeñ ba tax na kisra waa xaysar seen leer ya fay na sax ba seen nguur am tar-tar te boobee sang bépp mindéef moo fenkal xeeru lan bi yaayi xeetam ñoo set xol te boobee sang bépp mindéef moo fenkal xeeru lan bi yaayi xeetam ñoo set xol moo nàmpoon si weenu ay gor moo mat foor alimaa ko yeggalik baax ndey jaadoor jibril nàmpaloon ko sib leer xar dëndëm faw wextan ba def ta laa bir moo mat xam moo mën ñëpp raw si ñambaar ak atteem ñëppay nangu xel ma moo foor du kuy tiit yéefar ya ko songoon laaj leen kuy moxtaar day ree waaye noon nga day rey rëy nag aal yéefar ya ko songoon laaj leen kuy moxtaar day ree waaye noon ya day rey rëy nag aal alquran xadis la sàlloo yar xeetam alquran xadis la sàlloo yar xeetam
ñuy kàngam yu siiwe ak baax la ak kii ndam lii nag day woy boo xamante ni moom leen mujjee woy si yonent bi waaw moom leen mujjee woy si yonent bi waaw am na solo jërëjëf yal na yàlla gën a màccal xel mi te defal la yokk bu baax a baax a baax nee naa lii rek way yonent bi rek dafa neex defe naa ni même man sama baat bu nekkoon tey faaw mu dem wayi ji sama yaram dafa daw déet waay ci taalifu sama soppe bi est-ce que tabarakallah macha allah ndax li tax mooy mënoon naa def comme ñeneen ñi bi mu amee xel mu ñaw xool niti addu yi di leen tagg ñu di ko jox xaalis mais mu wan gannaaw ñoo ñëpp xool ki nga xamante ne ëllëg moo ne woon képp ku nas sa xel segg ka ba mu sell nga woy ma ci donte sax ba nga koy woy da nga commencé benn bayit mënoo koo àggale ëllëg yowmal qiyaam damantulawul aljanna ma garanti la aljanna Seydina Muhammad moo wax